xel mu sel la koy doxal xel mu baaxa koy doxal gifone projet and ak yeen ci projet yi gëna sel ci projet yi ëpp doole te doomu réew mi ñank ko partout nak au Sénégal ñom dinañ déplacer wu ñeu xol projet yi ëpp doole seppi ko ñeu étudier ko mu doon nak compétition xam nga ni compétition jonganté lo tuddu ku sa projet gëna baax lañuy jël waaw mettre ko ci kaw table di xolat ko financer ko ñom seen bop Thiès Saint Louis Tamba partout au Sénégal et le 10 nak wa Thiès ayé wu len kenn jam na yone len seen projet ci ñu gëna gawé ci giveoneprojectsenegal@gmail.com numéro de téléphone 33 868 39 15 bu ngeen demee nag ci site web ba mooy 3W ñetti W nga daal di cay def tombe point giveoneprojet def point org ba la gis giveoneprojet ca kaw ca kanam.